Mustafa salaamaaleykum wa rahmatullah dal leen jàmm ci seen YouTube bi di Jaay Ibrahima Pro. xam naa tey nañu fas yéene ñëw ak yéen ci benn leeral muy GitHub. GitHub nag suñ ko waxee mën nañ ko jàppe benn hébergeur boo xam ne gratuit la donte am na wuute ak yeneen hébergeurs yi parce que bu fekkee yeneen hébergeurs yi moom nekkul gratuit da ngay fay mais boo xasoon ba héberger sa site par exemple bu kenn demee Google wala navigateur bu ko gën a jege bu bindee sa turu site dina la mën a gis. mais nag bu fekkee GitHub moom nit mënul dem ci benn navigateur bu bind ba tax ma gis la mais dafa am lien boo xam ne moom ngay jëlee GitHub nga copier ko nga coller ko fenn denc ko fa xam ne képp koo envoyé lien bi rek moom ci via lien bi dina mën a accès ci sa site. te aussi li ci gën a neex mooy même mën nga fi créer benn mën nga fi wut benn lien boo xam ne tamit képp koo xam ne bëgg na am accès ci sa code source bi da koy am. par exemple man bu fekkoon ne dafa am sama benn xarit boo xam ne dafa am lu muy def peut-être moom des na koo comprendre même bu fekkee man ak moom fi mu nekk dafa sori sax man su ma neexee ma dem ci GitHub bi ma def li may def ba pare héberger ko ci GitHub bi jël lien bi envoyé ko xam ne moom day mën a am accès ci sama code source. léegi nag dangay créer sa compte GitHub créer ko lu yomb la boo demee ci navigateur bi la gën a jege mu bindal la GitHub nga bind GitHub. premier lien bi ci ngay cliquer par exemple su ma ñëwoon fii nii dama fermer fii su ma ñëwee fii nii GitHub moo nekk nii ma cliquer mu ñëw léegi man dama xas am compte loolu moo tax mais bu fekkee amoo compte day créer compte bu fekkee am nga compte Google mën nga koo accéder ak sa compte Google. léegi nag pour ma héberger sama site damay ñëw fii nii fii mu def plus bi créer un nouveau bi ma cliquer ñëw fi mu def premier bi mooy nouveau référentiel ma cliquer léegi fii nii nom du référentiel damay xool sama site bi ma bëgg créer ban tur laa ko bëgg a jox comme par exemple man ma tuddee ko my web waaw. léegi dangay wàcc ba ci suuf par défaut des fois fii nga koy fekk mooy privé mais public nga koy yóbbu parce que boo ko bàyyee privé yow rek yaa ci am accès kon public nga koy indi nga wàcc ba ci suuf créer un référentiel nga cliquer fii. léegi nag mu indi la interface bi nii fii nii mi yaa ngi gis fi benn lien mu defal la créer un nouveau fichier defal fii en téléchargeant un fichier existant man fichier bi defar naa ko ba pare defar naa sama page bu may defar wala sama site bi may defar ba pare kon fii laay cliquer ma cliquer nii. léegi boo xoolee fii nii mi ngi def faites glisser les fichiers ici pour les ajouter à votre référentiel ci suuf yaa ngi mu defal la fii nii choisissez vos fichiers. léegi man fii laay cliquer léegi su ma cliquer nii moom dafa ma indil ci sama machine la ma indil nii léegi su ma indee ci machine bi man damay ñëw fi sama site bi mu doon defar fan laa ko enregistré woon par exemple comme man document laa ko enregistré ma cliquer nii léegi ma xool moo nekk nii procédure. léegi su ma dikkee ne fii ne clic glisser laay def ma def ne clic glisser par exemple gis nii waaye ma def contrôle A sélectionné yëpp ma ñëw fii ne ouvrir. léegi boo xoolee gis baar bi nii gis nga day dem ba fees léegi bu baar bi demee ba fees nag nga ñëw fii nii wàcc ba ci suuf nga def valider les modifications ma cliquer. léegi li ma indi su ma indilee lii nag ma ñëw fi mu def paramètre ma cliquer paramètre bi daal di ñëw fii mu def passe ma cliquer nii. léegi ñëw fii ma def icône bi bii ma bës flèche bi andi ko principal su ma paree ma fii nii sauvegarder. léegi soo xasee ba sauvegarder nag dangay bàyyi fii ay 2 minutes 3 minutes jàpp 4 ba 5 nga actualiser waat boo actualiser dangay gis ne sama page bi day ñëw fii nii sama page day gis sama page bi day nekk fii nii sama lien page bi day nekk fii nii léegi ma actualiser. dangay xaar même pas 2 minutes 3 minutes nga actualiser waat
léegi boo xoolee sama lien pass bi moo nekk nii damay cliquer fii nii. léegi des fois nag boo cliquer fii nii da ngay gis ne pass 404 la indi. léegi bu la indilee pass 404 damay xool man sama site ban pass laa ko comme sama site ban nom laa ko joxoon. léegi boo xool sama page site bi maa ngi ko joxoon projet 2 kon damay ñëw fii nii ma bind projet 2. su ma entré gis nga da ngay gis ne page bi moo nekk nii page bi laa doon defar. même bu fekkoon site web complet la tamit nii lay mel. léegi nag lien bi mu ngi koy copier lien bi képp koo ko envoyé rek dina mën a am accès ci sa site wala ci sa page bi nga xam ne yaa ko créé. léegi tax ma copier ko nii ma taxaw si nii clic droit ma def copier. léegi xam man maa ngi ci Google Chrome. léegi taxaw ma fermer Google Chrome ma dem ci benn navigateur ngeen xool comme par exemple man fermer naa fi ma ñëw ci Google Chrome laa nekk. maa ngi woon nii ci Google Chrome. léegi taxaw ma ñëw ci benn navigateur ngeen xool. léegi ma ñëw fii nii ma coller fi lien bi. gis sama entrée nii gis nga passe baa nii dama ci am accès. même bu fekkoon site tamit nii la. am na loo xam te ne waxoon naa leen ko ci début bi mais dama ko fàtte woon mooy nan ngay def ba moom tamit nga am lien bi nga xam ne képp koo envoyé day mën a am accès ci sa code source. par exemple fii nii su ma neexee ma defaat retour parce que dama ko tëboon defaat retour est-ce que dina nangu sax waaw comme fii nii comme fii boo nga xoolee comme bi ma ñëwee fii nii ci page bi na afa page la daa mel dama ko romb. waaw kay mi ngi nii. léegi boo xoolee fii mu def code. léegi ma copier lien code bi ma copier ko. léegi moom tamit ma def ko nii ma coller ko. kon boo xoolee mel ni am naa sama ñaari lien. bu fekkee lien bii nii bi ma mujjee ko def moom mooy lien bi nga xam ne moom képp ku ci cliquer dina mën a ak ci sa code source. bu fekkee beneen lien bi ma njëkkoon def nag moom mooy lien bi nga xam ne képp ku ko créer képp ku ko cliquer dina mën a am accès ci sa page wala ci sa site web bi nga xam ne moom la créer. xam naa kon tey leeral bii leen ñëwoon indi leen ko. waaw ñu wax ne képp koo xam ne abonné ko nga abonné te bës ko notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne yeneen dugal nañ ko nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk a jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.